xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. internet yi seetaan Buzz 221 HD yëpp tey ñoo ngi ci 5e jour campagne bi ñoo ngi ci commune bu Ndioumane comme premier jour bi defoon nañ commune bu Sadio, deuxième jour bi def nañ commune bu Missirah, troisième jour bi def nañ commune bu Touba Fall, quatrième jour bi defoon nañ commune bu Dalangaaw. tey 5e jour bi ñoo ngi def commune bu Ndioumane ndax jàpp nañ ni war nañu gagner département bi. loolu nekkatul suñu objectif, mais participer bu baax ci liste nationale bi loolu moo fas yéene nekk suñu ay objectif le soir du 17 novembre incha allah. mais est-ce que dina yomb li ngeen bëgg ngeen am toog ndax gis nañu yéen doomu yéen nekk ci département bi, gis nañu yeneen i candidats yoo xam ne investir nañ leen ñu bokk ci élection législative. est-ce que dina yomb ci li nga xam ne moom ko assemblée doon koy def 150 députés yooyu non département bi dajeeguma fi ak benn candidat, dajeeguñ fi ak benn liste. loolu day wane ni ñoom xam nañ seen bopp, xam nañ département bu Mbacké fan la féete. département de Mbacké ñëpp xam nañ ni li mu defoon ci local yu 2022 def ko ci législative 2022 def ko ci présidentielle 2024 loolu la nar a defaat ci législative yi 2024 mooy votel Pastef massivement. ndax xam ngeen jafe-jafe yi askan wi dund durant campagne bi ba jour bi may wax ak yow, maanaam ndax askan wi yéen a ngi xam seeni jafe-jafe ci biir ak ci biti yëpp ba tax assemblée comme ni ñu ko daan gisee nga xam ne xaste ak saaga la daan doon, ndax assemblée boobu dana wute ak bii ci liñ mën a jàpp. non da ngay xool profil yi ñu investir rek, boo xoolee profil yi ñu investir da nga xam ne ay saagakat ñoom ñoo fa nekk, wala boog ñi nga xamante ni jafe-jafe askan bi lañ bëgg a yóbbu foofu la ca place Soweto ci assemblée nationale. loolu moom jàpp naa ne réponse bi mooy duñu ay saagakat waaye ay nit lañ yoo xamante ni seen ay gox moo leen intéressé, peuple sénégalais bi moom moo leen intéressé, te buñ demee foofu ñoom lañ fa nar a représenté incha allah. ndax jafe-jafe askan wi yéen a ngi koy bàyyi xel. fu ñu dem danañ ñu jox suñu ay doléances, député yi ñu ngi jël note bu ñu leen falee le 17 novembre danañ yóbbu seen doléances yooyu assemblée nationale jébbal ko ministre yi nga xamante ni ñoom ñoo fa fas yéene jaar ci commission yi incha allah. kon daal askan wi li ñu laaj surtout samay commentaire ñoom ñu ngi laaj daal ne est-ce que du la woon fa woon mooy am ba léegi, ndax ñoom assemblée bu njëkk daanaka jëriñu leen dara, xamuñu woon sax vote législatif xamuñu woon njariñ la. peut-être léegi lañ commencé yow di ko commencé xam ndànk-ndànk, te mu mel ne yéen def ngeen ci liggéey bu am solo. maanaam lan ngeen di dalale xelu askan woowu xam si tey fas yéene ngeen voté leen en tant que Pastef ci histoire am benn député la amoon assemblée nationale en 2017. en 2022 bi mu amee 26 députés ñëpp xam nañ ni Pastef gën na liggéey ci ay question orale, question écrite, ndax loolu mooy rôle député. député mënul tabax tali, député mënul tabax poste de santé, député mënul def leneen ak leneen. député leen lañ ko sant mooy contrôler action du gouvernement ak proposer ay loi ak ay voter ay loi. loolu moom mooy rôle député, mais leneen nekk rôle député. ñoo ngi ci njàppandal gi nga xamante ni dëkku Cheikh Saliou Mbacké la woon, ñu fiy amal ay ziar. buñ fi jugee nag ñu dem ci benn village boo xamante ni foofu lañ nar a jëm, après ñu delluwaat fële ci Ndioumane nar fa tëjee journée tay bi. jërëjëf. muy waa dëkk bi, ginnaaw loolu délégation bi danañ leen tontu. asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku waa Langamal ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm. xëy na nag affaire bi bëgg woon ko ni, mais dafa fekk tombé jamono bi ñu bëri ñu ngi ci tool yi. xëy na loolu bu tax sama nijaay bi mu ñëwee dana ci yëkkati ay kaddu, waaye li ñu tax a jóg mooy dafa am fu ñu jóge am fu ñu war a dem. muy élection présidentielle yi ñu jóge ñu war a dem ci élection législative yi, te élection législative yi jàpp naa ne moo gën a am solo élection député, ndax wax ba jot ci nguur yomb na, mais na ngay def boo yore nguur yombut. te xam naa ne buñ amul majorité assemblée duñ mën a yëgale liggéey bi ñu bëgg. kon dañ leen di ñaan yéen waa Langamal comme niñ ko defoon ci élection présidentielle yi passé, ñu voté massivement parti Pastef, ndax ñoom député bu ko defee ñoom ñu mën a teg programme bi ñu yéen ci Sénégal ñu ñëpp daañ ci gis suñu bopp. rawatina nag si yéen sooy ma mbokk béykat yi, gis ngeen ren liñ gis ci joxe njiw mi ak engrais bi mën naa ne mosu fee am. te ñii dañoo ñëw pour liggéey, ñëwuñu pour yàq dëkk bi. ñi fi yàq dëkk bi gis ngeen ko, gis ngeen problème bi ñu nekkee ñi fi njëkkoon ñoo ko def. ñii nag dañoo ñëw pour gën a nji lool, kon nañ ànd ak voté leen massivement boo incha allah rabi ñoom majorité écrasante assemblée incha allah rabi
jërë ngeen jëf. gan ñu ngi leen di dalal ci jàmm te di ñaan tànk yi doon tànki jàmm te ànd ak xéwal ñun nag xëy na maanaam bu ngeen ñëwee fekk affaire bi mel nii xëy na dina am na seen xel jàpp wante bu ngeen ñëwee boo seen xel dal fii moom benn kaddu la te duñu waxantu depuis ba Serigne Fallou nekkee maire fii ba léegi ku ñu mos jàpp moom la ñu àndal yàlla atte na nag comme que ñoom ne nañu kii lañ est-ce que Pastef lañu moom fu ñu ne foofa nañu ne ñun duñu weex te suba ñu ñuul moom bu ñuy ñuul dañuy ñuul bu ñuy weex dañuy weex dëkk bi moom du depuis ba ñu commencé politique ba léegi bu ñu xasee jàpp dañuy jàpp bu ñu bàyyi dañuy bàyyi léegi nag ngeen di ñu sóoraale itam ndax fi mu ne nii moom xam naa bés baa moom xam naa carte bi benn carte du mooy moom yëpp Pastef lay doon incha allah yàlla ate na keneen ñëwu fi beneen leader it amu fi moom beneen leader gisuma ko yéen kese laa fi gis kon nag loolu moom amul benn problème xëy na nag bu ngeen ñëwee fekku leen fi waa dëkk bi ñun moom béykat moom daa fonk tool loolu tax ñu dem ci tool yi wante nag ñun ñëpp moom maanaam dëkk boobu ba fi ñëw boo gisee kenn rek li mu la wax moo ne ci ñëpp ñun moom benn kaddu lañu duñu aw fii di aw fii léegi itam lii ngeen di dox ni yàlla na ci yàlla def xiiwal te ndam liñ ci wut yàlla na defar ñu ko ci kattan yàlla ak yonent bi maam borom Tuuba salaamaaleykum wa rahmatullah coono to di leen dalal Lagambal mi nga xam ne da ngeen cee ñëw de doon nag dëkk boo xam ne dëkk bu takku la ñun nag bañu ànd ak Serigne Fallou bu fii ñu nekk ñoo ànd ak moom doon ciment boo xam ne du tooy ñaari yoon ñun ciment nañu te duñu tooy ñaari yoon xëy na ñoo tax ci Serigne Fallou képp koo xam ne da nga ànd ak Serigne Fallou sax tax nañ ci yow waaw képp boo ñëwee fii muy gune muy mag kaddu goo xam ne moom la wax na la woon ne kaddu googu mag yeeg gune yee ñëpp ñoo ci am Serigne Fallou nag xam nañ ko Cheikh mi xam nañ ko ñoom ñëpp ñi nga xam ne moom liñ fi liggéey moom xam nañ ko kon képp koo xam ne ñëw nga fii ñoo ngi leen di jàpp di leen téye ci kaddu Serigne Fallou ak sa kaddu Serigne Cheikh Sarr mi ak ni ngeen taxawee waaw ñun de Serigne Fallou moom xëy nañ ko am te yàlla buñ ko ñàkk Serigne Fallou moom lu mu fi am ak li ñu yaakaar lépp ci Serigne Fallou lañ ko def ndax Serigne Fallou dafa am yar dafa am teggin ndax ba mu nekkee ci comité rural gi fii mu nekk gis nga oto bii moo doonoon levin bi ku képp koo xam ne dangaa am ko wéradi mbaa ku nga am soxla mu jox la ko kon loolu jar naa sant nit kon noo ngi koy sant di ko gërëm Cheikh Sarr it boo waxee Serigne Fallou day wax ne Cheikh Sarr moom jàmbaar la te ginnaaw jàmbaar la Serigne Fallou doon ab jàmbaar ñun itam nan doon jàmbaar topp ci seeni kaw lu ñu bëgg ñu def ko lu ñu an ca lu ngeen di liggéey it ñu an ca waaw léegi nag yal na leen yàlla defal li ngeen bëgg yàlla mën na ko yàlla def dëkk bi moom dëkkul defin dëkk bi moom dëkku mankoo la de waaw yal na leen yàlla defal li ngeen bëgg. jërëjëf. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax jërëjëf waa Lagambal dañuy am njort lu rafet ndax xam nañ ne dëkk bi dëkkub sëñ Saliou la te ku ne xam ne projet bi sëñ Cheikh Saliou moom da cee jàpp bu baax a baax moo ñu xàllal ci yoonu murit xàllal ñu ci département bi ba ñu yeexoon ñëw ñëpp daal di ñëw waaye sama xel dafay dalit ci li nga xam ne sama baay Mor mi njëkk a wax na ko nee na dëkk bi boo gisee ñi fi nekk nii ñi fi teew tey bariwuñu waaye benn bopp lañ te loolu réalité dëkk yii la yaasatu damay wax en tant que jigéen dañu lay ñaan ndax xam naa ne ni ko Sénégal yëpp defee fii noonu lañ ko defee ñun jigéen dañoo nekk yaayu Pastef ngeen suñuy maam ñuy sàkku seeni ñaan di leen wax ne bu bis baa bisu la 17 bi na ngeen takku yéenay soññe ñun niñ koy defee ci communes yi def ko ci Sénégal yëpp yéenay soññe yéenay teel a yeewu ñaax gone yi jiital gone yi ñu voté ndax dañoo xam ne lii nga xam ne ñuy jëm ñun dañ leen a fal sant leen ñu liggéey te nit boo koy liggéeyloo da nga koy jox jumtukaay liggéey yooyu du dara dul majorité nga xam ne dara du ko faqastal li nga xam ne moom lañ bind mbëbët ko fas yéene ko liggéeyee Sénégal
bu ko defee loolu yàlla dinañu ko gën a yombalal loolu daal la ñuy wax appel boo xam ne dañu koy ñaax jigéen ñi ñu gën cee jàpp ndax njariñ dong la Pastef njariñ dong la muy ay doom yoo xam ne dañoo ne ci liste bi muy département bi di liste nationale ci département yëpp ay xale yoo xam ne yu engagé wu lañ yoo xam ne soxlawuñu lenn seen conviction du dara lu dul Sénégal jëm kanam muy Sénégal boo xam ne kenn ku ne di nga ci gis sa bopp ka nekk ca fongole mi sax dana yëg ne projet bi gis na ci boppam ñi jiitu loolu dong mooy seen mbëbët loolu dong mooy seen soxla di leen ñaax di leen wax ne nañ ci jàpp bu baax yaasatu dama lay yóbbante ci jigéen ñëpp muy xale yi ndaw jigéen ñi di mag ñi nañ ci jàpp bu baax a baax ndax suñuy njariñ la di leen sant di leen gërëm jërëjëf. yaa bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général di murid suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal xalifa Alaaji Ibrahima Dia nga xam ne mooy borom dëkk bii di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér ak lu njàng yëpp di leen ñaanal di leen dalal jàmm te di leen xamal ne maanaam fii ci dëkk bii di Darou Nahim Dia yàgg noo nekk Pastef depuis 2025 ba tey 2020 ba tey ñu ngi si kooku kon yaakaar naa loolu du tey rek kon loolu bu ñuy xeex pour askan wi moo tax ñuy xeex waaye nag dëkk bii di Darou Nahim Dia borom dëkk bi day dëkk cosaan di dëkk bu yàgg boo xamante ni maanaam gis ngeen dëkk bi ni mu bindoo ragal naa ne dëkk bi ni mu bindoo nii koo gis ku nekk rek dëkk yu bari jaar ngeen waaye rawatina dëkk bii di nga xam ne mooy Darou Nahim Dia sunu maire di Serigne Fallou Dia liggéey na fi lu bare ci biir commune bi di ko ñaanal suñu borom li nga xamante ni moom la yóotu yàlla na ko suñu borom defal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di siyaare sama xarit Cheikh Sarr mi nga xamante tamit yàgg naa nekk ci Pastef muy Cheikh Sarr bu Gapaas yàgg naa nekk ci Pastef ndax yàgg naa ko xam ci Pastef waaye nag mu ànd ak maire de Ndioumane di Serigne Fallou Dia waaye li nga xamante ni moom laay njëkk a wax mooy fii ci dëkk bi Darou Nahim Dia jigéen ñi sonn nan lool képp koo xamante ni tey nekk nga député fii ci département Mbacké war ngaa gëstu jigéen ñi ndax jigéen ñi sonn nan lool ndax buñ jógee fii dañuy dem ba 4 kilomètres wala 5 kilomètres di wàllu ji te loolu yaakaar naa métti na amuñ benn liggéey boo xam ne mën nañ koo liggéey séance bi tamit kasaalika naka noonu kon damaa ragal ne yéen waa Pastef su ngeen dikkee fii ci Darou Nahim Dia ñu jàppale leen ngeen gagné 100% damaa ragal ne dàkk bii di Darou Nahim Dia du ngeen ko fàtte mukk carte bi mu ngi nii bi nga xamante ni mooy Pastef bu ngeen demee ci ambula ci mbañ ngàcc bi moom ngeen di fab dugal ko ci biir bu ko defee ba 5 heures ñoo ngi ne Pastef gagné na fii ci commune Ndioumane 100% loolu moo am solo di leen dalal jàmm nag dëkk bii nag bari na lu mu manqué ndax jigéen ñaa ngi nii ragal naa ne fii tey ku leen fi defoon am maal dana am ab liggéey sénes baa ngi nii tey jii ku leen joxoon ay éleveur du leen yeewal ay jiw ak yooyu ragal naa ne jox leen ab projet yi dana liggéey 100% kon nañ leen jàppale bu baax jàppale ndaw ñi ndax ndaw ñi ñoo fi nekk ndaw yi amuñu xëy amuñu ngont jàppale leen ndaw ñi ngir yàlla ak yonent bi ak jëmi Serigne Touba bu ngeen ko defee rek yaakaar naa lépp lu ngeen wut rek dañ ko am asalaamaaleykum wa rahmatullah. bu baax yéen ñi ngi mbooloo mi nga xam ne tey jii yéen a dox ñëw ba ci dëkk bii di Darou Nahim Dia dëkk bi nag ci njàppandal la cosaanoo ci Ndioumane la cosaanoo borom dëkk bi mooy Alaaji Serigne Dia bàyyi mooy sëñ Ibrahima Dia njàppandal gii moom moo ko gor sëñ Saliou mii moo ko fi dogal waaw kon dëkk la bu cosaano boo xam ne dëkk bi jàlla sant yéen ñii di wut nag ñëw ngeen fi comme ni fi ñi jiitu woon daan fi ñëw di wut mooy bëgg ñu dénk leen ngeen bu ngeen demee ca Assemblée nationale ba nga xam ne moo yor sàtt réew mi bu ngeen demee ngeen teewal ñu fa lii suñuy soxla ngeen ñu koy waxal dañu taxaw loolu moo tax ñu am yaakaar ci yéen ngir bëgg leen a fal yàlla dogal na yaakaar ji ngeen am fii yaakaar naa du tas ndax Serigne Fallou Dia mi nga xam ne mooy meerub dëkk bii moom borom dëkk bi mooy bàyyam te waa dëkk bépp déggal nañ ko kon ginnaaw ci buntu boobu ngeen jaar baax si ñun ñi mel na ne kon dana yomb ngir ñu jëflante ñu yéen ndax kat moom ñii de yorul jikkoy politicien mooy saa bu soxlaa rek dañoo fexe ba nax la dem boo léegi bu ñëwaatee soxla naxaar la demaat noonu bëgguñ ku ñu dëkkee ak ñun dañoo bëgg képp koo xam ne jàpp nañ la nga jàpp ñu di ñu jàppale saa soo demee ba am ndombal tànk nga bàyyiwaat xel dëkk bii ñëwaat fi ànd ak ñun ci suñuy jafe-jafe loolu lañ bëgg ndax ñun nag neex ñoo ndax boroomi xel lañ waaye buñ leen jàppee da leen jàpp ak suñ fukki loxo te duñ ko kafe kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax
kóolute yi nga xam ne am nañ ko ci yéen ak yaakaar ji nga xam ne am nañ ko ci yéen ngeen dimbali ñu te yàlla tax dañ leen jàppale bu baax na dëkk bi nag dëkk bu rëy la dëkk bu yaatu la te am na dëkk yu bari yu ko wër yoo xam ne suñu ndigal dong la ñuy déglu kon nag ñu ngi seen ginnaaw am ci yéen yaakaar te yàlla bu yàlla tax suñu yaakaar kaddu yi nag maa ngi koy wax ci ndigal suñu Abdou Khadir Dia borom dëkk bi moo ma yebal tey jii ngir ma ànd ak yéen ci bis bii wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar Matar Gueye di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké di ziar sëñ Cheikh Bara Dolly sëñ Assane Mbacké honorable Ahmado soxna Ngone ak délégation bi ñu àndal lépp ci caravane bi ñu def man nag dama bokk SN Finance Pastef kon nag xaalis bi foog naa ne foog ñu wax ci tuuti ndax ku ne gis na Pastef élection bu jotee engagement bi ñuy am ak xarar gi ñuy am ba financer suñ bopp loolu lim ñu jural mooy néguñu ba élection ñuy dem ca tubaab yi di jéegaani ngir buñ demee ba falu ñu ne ñu jox leen ñu pétrole wala gaz loolu militants yi ak sympathisants yi ñoo dajale seeni dërëm seeni 1000 francs seeni 1 million mu dem ba presque 800 millions yi ñu dajale à date loolu seeni affaire la su ngeen mënee tàcc seen bopp. léegi loolu njariñ gi gis nañ ko tey moo permettre oto yi ngeen di gis ñu def ci essence moo permettre département bu ci ne ñu yónnee la lan la war a yónnee loolu nag duñ ci jaajëfal kenn ku dul président Ousmane Sonko parce que ba mu wootee nañ ko wuysee arena loolu day dëggal li may wax. kon nag li ci des mooy mbokk yi comme daaneel nan benn wàll ci combat bi beneen bi bàyyi ba jour élection yi jot muy le 17 novembre bulletin bi foog naa ñëpp ko xàmmee ñu dem ca urne ba sangu ba set silwise lem ko dugal ko ci enveloppe bi am victoire bi écrasante bu ko defee la ñuy lii ci vision 2050 bi ñu mën koo am ca anam ya mu gën a rafete ndax président kat daf ne redresser impulser accélérer loolu nag sama sëriñ bi mu jëlee kàddu daf ne dëkk bi sonn nañ jigéen ñi sonn nañ redressement boobu mooy ñëw daal di corriger loolu lépp impulsion boobu mooy ñëw teg ko ci raay yi waaye accéléré mooy tax ñu jële ko point A yóbbu ko point B te nag rafet nañ njort ne suñu député yi nga xam ne élire nañ leen fii investir nañ leen bu ñu àndee bu jour ba wooteel leen mbégte mi ñu am mbégte mi ñuy mbébét wala li ñu bëgg suñ borom di ñu ko defal ñu ngi leen di jégalu bu baax ci kàddu yi. jërëjëf yéen waa mbokki Pastef ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen delloo seen wàccuwaay di ñaan yàlla suñu borom defal leen tawfeex waaye maa ngi yëkkati ay kàddu nag ci turu sëñ Moustapha Dia mi nga xam ne moo teewal kilifa yi fii waaye li may njëkk a def daal mooy sant sëñ Fallou mi nga xam ne moo ñu nekkal maire sant nañ ko bu baax ci liggéey bi mu fiy liggéey li may njëkk a dugg mooy ci wàllu courant bi nga xam ne def na ko ci dëkk bi ak leneen loo xamante ne nii mu ngi koy waaj a def te defagu ko ndax courant bi ñëw na agsi na wàcce rek a ci des loolu it am na ay tag-tag tuuti loolu it bëgg naa ngeen taxawul ñu ci ba courant bi tàkk ndax fi mu nekk nii wax dëgg yàlla doon na tàkk dafuy kama ci waaye moom daal dese naa sotti boobu taxawaay it bëgg nañ ngeen taxaw ci bu baax fi mu àggut it ngeen fexe mu àgg fa am na dëkk yu bari yoo xam ne wér nañ Daaru Nahim waaye bu ma yeboo ne daanaka courant bi ci biir dëkk bi la yem jàllut ci dëkk yu bari fii nii am na ci ñoo xam ne ci commune Njumaan lañ bokk loolu it maa ngi koy jàllalaale di ñaan itam suñu borom defal leen tawfeex xam naa incha allahu rabbi Daaru Nahim moom bu leen fi tiit dara ndax lii kii moom daf ñoo yàgg a ñor te ñu yàgg koo bëgg itam moo tax dëkk bi fii moom ñëpp Pastef la ñuy woteel moom jotu leen ngeen ciy tiit dara incha allahu rabbi jërëjëf waay kon. jërëjëf wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu lii may wax ak li ma bëgg a wax xel day fat te mu am important ci li nga xamante ni moo leen tax a jóg ñu nit moo ñu taxa di joytu suñuy mëbët comme ki ngeen àndal ni def bolok fa muy mën a jote bu ko dogale li mu yootu bu ko jotee fa muy mën a jote sunu kaddu mënu faa jote te xel day fat waxut naa leen ko
Serigne Assane Mbacké maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant ñoo bokkoon PDS xame naa la bu baax théâtre du ouverture lañ mujj a defee Mbacké meeting kon man Jibril Sall lañ may wax ak Mbay Aada Anta Sarr fale ca Njubaan xame naa la Mbacké maa ngi lay siyaar ma ne lu ma gën a ñor muy lan muy éducation nationale dama ko fee déggut ak santé éducation nationale réew bu doxee gone dañoo jàng dama fee déggut turam maay président parent d'élèves di APE kon bala ngeen a dem man am naa plein droit wax ci lii ku am xam-xam doo dem Sonko mii am fit am xam-xam moo tax boppam bii xam-xam lañ ci sol kon dugguma éducation nationale te yàlla def ma bokk ci acteurs yi ngànk école Darou Nahim Dia kon man am naa plein droit ma jël fi parole en tant que jeune maa fi teewal enseignant yi maa fi teewal président paradel fii maa ngi leen di dal ñaanal yal na leen bur yàlla jotal li ngeen di yootu dog naa it carte de santé bii depuis longtemps ñu ngi yëngal papier bi mais fii maanaam xam-xam bi ma wax moo dese te amuñu ku ñu jàppale boog man xam naa lu bëri loo xamante ni war nañ fa mën a jaar waaye day am loo xamante ni day diis ci yow te nga tuut ci sa kaddu du fa mën a àgg sa xam-xam du fa mën a àgg muy lan muy case de santé bu ma sañoon ngeen defal ñu ko muy centre de santé njumaan gi nga xamante ni fa la sees ma nekk ngeen dimbal ñu fi ngeen indil ma fa infirmier bu baax xanaa xamu leen ne al bi nga xam ne amuñu moyen istimiral muy lan muy tali docteur yu baax yi dëgg moom ngeen waroon di indi ci àll bi ndax muy lan xam-xam ku am xam-xam bu ngeen ñu ko indilee dinañ faj mi dina mën a waaye bu ngeen ñu indilee ay moyens secondaires yi xam nga liggéey boo gis dafa am ñoo xamante ni xam naa lépp muy lan état secteur boo dem am na ñoo xamante ni dañuy jàppalante ci seen biir mooy dafa dem ba ci infirmier yi delu ñu ngir yàlla den ñu indil infirmier yu baax yu am xam-xam bu ko defee ñu jàppale ñu faj mi santé bii bëgg naa ngeen jàpp ci école bii éclairage bii gis nga fii bu guddee day lëndëm crise def nañ fi lampe mais des na bu ma son ngeen may ñu fii siñ bi daa fa teloo ci buntu këram gi day lëndëm crise dëkk bi yëpp leer na man école bi def maa ñor du dara nag bokk xam-xam rek yàlla xam na ne bu ma sañoon léppay jag yal na buur yàlla jot li ngeen di yootu waaw dinaa fat loolu kenn du desal ginnaaw éducation loolu kenn du desal ginnaaw santé loolu jàpp naa ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax député yi ñu bëgg a fal fii tamit bàyyi nañ ko xel bu baax a baax ñu jébal kàddu gi Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly. asalaamaaleykum mbokku Darou Nahim Dia ñu ngi leen di nuyu ci turu délégation bi nga xam ne délégation coalition Pastef la délégation bi ki ci nekk mooy le coordonnateur départemental Ahmadou Lo honorable Ahmadou Lo ñu investir ko ci liste bi ñu koy ñaanal yàlla mu falu nekk député pour que ëllëg li nga xamante ne ay doléance ngeen def ko ëllëg mu mën leen koo waxal ci assemblée nationale sëriñ bi ñoo ngi leen di siyaar bii nag siyaaru délégation bi ñu ngi koy teg ci seen loxo ngeen tegal ñu ko ci loxob sëriñ Abdou Khadir Dia mi nga xam ne mooy xalifa alaaji sëriñ Dia di borom dëkk bi fii nag délégation bi daanaka dañ fi ñëw rek pour nemmeeku leen ndax ñun xam nañ ne keroog bi ñu amee sëriñ Fallou mu ànd si ak Pastef la ñu xam ne ñun département bi gagné nañ ndax sëriñ Fallou nit la koo xamante ne ñun ni ngeen mënee defee ci moom seede noonu lañ ko mën a defee ci moom ndax Doyoly ci commune bi la bokk sëriñ Fallou jiite ko sëriñ Fallou ku mën a taxawu doomu aadama yi la ci lépp kuy sonn la ci doomu aadama yi la ci lépp ndax ak njàmbaaram ak nangoo sonn ci doomu aadama yi moo wane taxawaay bi nga xamante am na ko tey ci commune bi ndax jafe na trop ñoo bokk nekk ci PDS mu nekk maire yàlla dogal ñu dem ba PDS nekkatu fi mu ñëw si APR bi mu ñëwee si APR ñu xeex ko ne ko doo nekk maire mu dem Abdoulaye Balde listam présenté wu ci gagné commune bi loolu ak njàmbaar la gagné ki fi newoon APR le coordonnateur de l'APR
loolu ak njàmbaar la ba ci mandat bu mujj bi waa APR xam ne xamuñu nu ñuy def ñu investir ko mu gañewaat commune bi gañe bu rafet kon kooku su ñëwee fekk si fi Cheikh Sarr mi fi nekkaloon Pastef kon dama jàpp ne bu boobaa fii dama jàpp ne war ngeen a mën a gagné 100% loolu laa yaakaar ndax nag taxawaayu sëñ Fall kon na ngeen ñu ko jottali sunu nuyoo ak sunu siyaar ak siyaaru délégation bi yëpp comme dañu am yeneen yu bari yu ñu war a dem ci timis mi ngi bëgg a jot waaye daal na ngeen xam ne doléance yi trop tàbbi na ci nopp honorable bu demee assemblée nationale dana leen fa taxawu ba courant bi na ngeen ko bëggee ngeen am ko waaye dana leen taxaw aussi ba ngeen am aw yoon waaye dana leen taxaw aussi ba seen poste de santé bi li ngeen ci bëgg ngeen am ko ak si wàllu njàng mi loolu lépp incha allah dana ko def ca bu boobaa Serigne Fallou dana nekk ci wetam di ko fàttali ba la ngeen bëgg da ngeen ko am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf loxoy sëñ Abdou Lahad Jaxate ñaan ñu dem fële ci Njumaan